salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax di jaajëfal gars yi bu baax di ñaan fekkee ne yow mi seetaan fekkee abonné ko ci chaîne bi nga abonné tey da leen a bëgg a indil benn astuce boo xam ni dafay wax ci wàllu kaaraange sécurité sa téléphone. ñu bëgg leen a xamal ni téléphone ak loo ko code boo ci mën a def rek mu nekk schéma wala mu nekk lan lu mën a doon rek gars yi mën nañu fexe ba dugg ci jaare ci yeneen code yeneen poqostal yoo xam ni xaj na yow doo ko xam. Par exemple bi leen tey dafa jëm ci wàllu nga def photo sa téléphone photo wala boog vidéo wala lu mën a doon. soo koy def sa téléphone rek na nga xam ni sa téléphone bii nga koy def nii même du fekkee ni sax def ko ci code nekkoo ci loo xam, ndax am na ñoo xam ne mën nañ ci dugg xool ko gis ko partagé ko ca doo ko yëg. léegi nag loolu su fekkee ni bañ nga ko mu dal la lépp looy defati sa téléphone rek nay leer. voilà loolu la leen bëggoon indi tey. par exemple tey su fekkee ni sa application photo bi fi mu nekk danga si def code. application bu mu mën a doon sax application yëpp rek, mais application bii nga xam ni mes fichier la dañ ci def code pour bañ say photo bii nii application waa ngi nii dañ ci def code wala boog mu nekk photo yi wala fu mu mën a doon rek dañ ci def code ba nga xam ne jàpp nga ni kenn rek du si mën a dugg. def nga foofu say photo wala boog def nga foofu say vidéo jàpp nga moom yow moom yaa ngi ci sécurité. booba yaa ngi nax sa bopp. boo ma joxee sa téléphone mën naa dugg ci biir photo yi ca du ma jaare foofu. kon beneen yoon boo def photo sa téléphone wala vidéo wala lu mu mën a doon rek day si bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax nga xam ne nekkoo ci dara loo xam. lépp lu nit di def ci téléphone am na nekk lu leer a leer a leer a leer a leer. téléphone lu garaaw a garaaw la neexul xam, kenn mënul xam lu ne ci téléphone lépp comme xamoo nag moytul. waaw tey dina leen a bëggoon ni tey astuce boo xam ni wan leen rek ni affaire yi dafa danger. gars yi mën nañu jaare ci beneen affaire boo xam ni dinañ dugg ci seeni photo xool wala vidéo te doo leen xam fan lañ jaaree te doo leen comprendre. fekk yéen côté ngeen def ngeen sécurité ba yaakaar ni yéen a ci nekk fekk kaaraange gi matul. voilà léegi pour ñu wan leen loolu dana ñëw fii biir Google Chrome lañu dem. man sama biir photo laa bëgg a dem. waaw sama biir photo laa bëgg a dem mais Google Chrome laa ko jaare. dana bëgg rek bu leen koy wan dana bëgg rek ngeen moytu ngeen xam ni sécurité à 100% amul. boo leen côté ba yaakaar ni moom voilà kenn mënu si dugg non yéen a ngi nax seen bopp. voilà dañuy dem Google Chrome ñu tàppee benn code boo xam ne di ngeen ko gis ngeen ko zoomé wan leen ko bu ko defee ngeen xam ni nit mën na dugg ca du jaare foofu du jaare ci application bi nga xam ni foofu ngeen côté. voilà ñu dem Google Chrome. ñu xaar tuuti mu ñëw. voilà mën nañu voilà mën na ñëw fii directement su ñëwee fii lay ñëw. voilà ñu tàppee FIL voilà comme ça dañuy tàppe ñu tàppee deux points yi lañuy def. après ñu def flash mi ngi nii flash 3 fois lañ koy def. voilà 3 fois lañ koy def. après ñu def SD carte. voilà ñu defaat benn flash. voilà mi ngi nii fil ñu def 2 points ñu def 3 flash ñu def SD carte def flash. voilà ñu def ale. voilà gis ngeen léegi fii nii fichier yi nekk ci sama téléphone lépp mu ngi fii mu nekk photo mu nekk vidéo mu nekk dossier ak lu mu mën a doon rek mi ngi fii. dugg naa ci jaarewuma ci application bi jaarewuma ci mes photo jaarewuma ci mes fichier. voilà léegi di ngeen pour ngeen comprendre xaaral ma dugg ci benn dossier fii. léegi damay def soit ci benn dossier boo xam ni am na photo yu fa nekk par exemple Pixlab mën naa dugg Pixlab wala mën naa dugg fii. voilà mën naa dugg Pixlab sax pour ngeen gis parce que foofu am naa fi ay photo yoo xam ni
man maa ko fa def photo yi may defee samay miniature YouTube Pixlab ngi nii bind Pixlab ñu xool bu ngeen ñëwee gis ngeen yii yëpp nii ay photo la par exemple ñu laal ci benn rek ngeen gis voilà bii benn miniature la boo xam ni man maa ko doon defar dama ko commencé woon nii capturé ko mais may yéegul woon ci benn miniature la boo xam ni dama ko doon defar pour sama benn vidéo YouTube boo xam ne dugaloon naa ko mais juste rek pour wan leen ni mën naa dugg ci biir téléphone bi ci biir carte bi xool photo yi fi nekk voilà wala boog ay vidéo wala lu mu mën a doon gis ngeen banee nañu nii yëpp ay photo la voilà yëpp ay photo la waaw yëpp ay photo la man fii rek laa dugg parce que bëgguma dugg ci yeneen photo yi di génne photo jàmbur wala yu demee noonu moo tax photo WhatsApp mënoon naa dugg photo WhatsApp yeeg yooyu mais bëgguma génne photo jàmbur moo tax ma ñëw fii Pixlab fii moom mooy fi nga xam ne ay photo yu mu fi def yëpp ay photo yu jëm YouTube la samay miniature rek laa fi def waaw pour wan leen gis nga miniature bi dem laa commencé woon defar pour wane defoo sama benn vidéo boo xam ne maa ngi fi doon expliquer naka ngay def ba partager sa connexion Orange wala boog partager crédit wala partager yu demee noonu bii démb rek laa ko defar voilà yu bari na ay miniature fii problème bi si bet miniature bi ma ko defaree yàgg na voilà yii ngeen gis yëpp sama biir téléphone la nekk voilà man maa ko doon defar yëpp ay photo la pour ngeen xam rek juste que ni yow su fekkee ni sa téléphone da nga koo tëj ba jàpp ni yow yaa ngi ci sécurité non yaa ngi nax sa bopp moo tax lépp looy def photo boo mën a def sa téléphone wala vidéo boo fa mën a def sa téléphone nga def ci code ba yaakaar ni yow yaa ngi ci sécurité kenn mënu ko gis yow rek yaa xam code bi man soxlawul may xam code bi pour ma dugg foofu kon code boo def rek gars yi mën nañu def ay yaa ma gën a xam loo xam ni yow xam ne xañ na xamoo ko ba dugg ci sa biir téléphone vidéo yam fa denc wala boog photo yam fa denc yëpp ñu gis ko leen neexee sax partagé ko te yow doo ko yëg kon nag lépp loo defati sa téléphone dafa nekk loo xam ci lu garaaw la kenn mënul xam ne ci biir téléphone lépp comme nag yow xamoo mootul loolu rek leen bëgg lii nag bi ñu koy dugal defuñu ko ngir jàngale ci naka la gars yi def pour mën a dugg ci téléphone mais dañu bëgg xamal ni rek yow mi ngay seetaan ñu xamal la ni téléphone même boo defee code am na nit mën a def ba dugg sa téléphone loolu nag dina la permettre yow boo yoree sa téléphone doo ci def lenn loo xam ni xaj na su ko nit gisee dina la xeeb wala boog dina la yeb wala yu demee noonu kon nag daal moytu leen bu baax a baax ngeen xam ne téléphone lu garaaw la jaajëf sama gars yi jaajëf ci abonné yi merci beaucoup.